Assalamualaikum jeunesse Léona ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balaax di nuyu ci commencement bi le parrain d'abord muy monsieur Samba Wade dinañ ci ñëwaat ñu guddal ak délégation bi àndal yëpp di remercier ñi organiser tournoi bi yëpp ci Ibrahima nekk ci kanam organisation bi du début à la fin rafet na liñ ci seetlu mooy dem ngeen ba mu jeex tàkk amul benn incident kooku sant yàlla la mais aussi tamit remercier jeunesse de Léona. Je pense que su ngeen xoolee ASC Léona slogan mooy une force tranquille mooy li ni dégg te du yëngu lu dul yëngu dafa jot loolu moo tax ñu jël slogan boobu ngeen dund ko organiser tournoi ba mu jeex amul benn incident ñu sant ci yàlla mais tamit remercier la ñu baax a baax di féliciter ASC yi participer yëpp. L'essentiel c'était de participer gagner bi amul solo doon ku dem compétition ba nga gagner mais c'est Léona qui gagne ñoo ngi encourager équipe perdante bi di féliciter équipe bi gagner ñu wax ni au nom de Léona kàddu yooyu leen jëloon dina ko dox ci tournoi bi par rapport au parrain Samba Wade ak délégation bi àndal yëpp bi ngeen ko choisir man woo na wax ma ko rafetlu na ko tamit ma ngi leen di remercier encore ci espoir boobu ngeen am ci confiance boobu ngeen am ci jox ko journée tey bii nii parce que ñi fi nekk bëri na mais su ngeen ko tànnee ak responsabilité bi mu amee ci commune bi taxawaayam en tant que tamit intellectuel nekk référence ànd ak ñi mu àndal muy monsieur Mbaye Babou Bey Omar Wade Ousseynou Fall bu nu waxee dañuy juum wala duñu matal ñu ngi jéegul ñu jël ñooñu rek ñu yóbbaale ñu des ñëpp duñu fàtte Ousseynou Mbengue su ko defee ak au nom de Yewwi Askan Wi tamit ñoom ñëpp ci biir ñu ngi leen di remercier encore di wax ne Samba on est content la jeunesse de Léona kontaan nañ ci yow ñoo ngi lay ñaanal tamit lii yàgg am ànd bi diggante Coowoor Léona ak toute la commune gën a rafet du ñu guddal parce que tamit jot na te dafa lëndëm aussi tamit ñu ngi leen di remercier encore une fois di wax tamit ñi gagné coupe bi yàlla na leen jik ba yeneen édition encore équipe bi gën a yokk merci beaucoup. Ibrahima Thiaw organisateur tournoi yi monsieur Diallo Diallo rafet na macha allah. waaw li ma ci mujjee. Ibrahima Thiaw. Assalamualaikum DJ merci jërëjëf salaamaaleykum waa Léona salaamaaleykum askanu Léona yëpp ñu ngi am kontaan bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo xew di ci sant yàlla di sant toute la jeunesse de Léona la jeunesse de Léona dama bëgg ngeen tàcc seen bopp bu baax a baax yéen waa la jeunesse de Léona dama bëgg ngeen tàccuwaat seen bopp bu baax a baax voilà donc waruñu woon jël kàddu sax parce que Ndiaga Diop le président de l'ASC presque wax na lu bëree bëri donc ñuy gërëm ñëpp di gërëm surtout les sous-ASC yi nga xam ni ñoom ñoo participé woon ak ASC yi nga xam ñoom ñoo ñu jàppale ci li nga xam ne moom mooy tournoi yi
abal ñu ay bâche abal ñu ay chaise ñu ngi leen sant di leen gërëm di gërëm suñu grand yi nga xam ne ñoom ñëpp jox nañ leen li nga xam ne moom mooy ay diplôme d'honneur di leen ci sant bu baax a baax vraiment kontaan nañ di féliciter aussi waa ASC Espoir bi nga xam ne ñoom ñooy double champion de Léona jël ko daaw jël ko ren vraiment day wane ni rek yaakaar am na ci li nga xam ne moom mooy sport bi mais aussi di féliciter ñi nga xam ñoom ñooy waa ASC Manko di ay booy ndaw yoo xam ni 10 ans la ñu am ñoom aussi ñoom ñu gagné seen coupe ñu ngi leen di féliciter di encourager les deux autres ASC li may wax rek di gërëm aussi le parrain suñu grand professeur Samba Wade parce que même bu dul politique war nañ ko mën a tuddee bés ndax moom moo ñu dalal université Cheikh Anta Diop ñoom ñooñu tette ba tey ñu am fi du taxaw fii di wax ba tey bala bu ñu mënee dara rek ginnaaw yàlla moom la ak ku mel ni Bass Ndiaye ku mel ni Sadibou Seck ak ku mel ni Abou Sow ak ku mel ni Sadibou Ndiak donc ñooñu ñëpp dañ leen di gërëm ñëpp ñi nga xam ñoo ne ci ànd délégation bi di ci gërëm particulièrement suñu benn xarit muy Babou Bey nga xam ni lu mat ñaar fukki at ñi nga ànd di jàng man ak moom te dara ñaawul suñu diggante ñu ngi koy féliciter moom tamit di ko sant di ko gërëm fi ma jeexale rek mooy la jeunesse de Léona ni ñu mobilisé woo tey ëllëg ñu mobilisé woo ko aussi pour defar yeneen parce que yeneen activité mi ngi fi nekkul football rek moo fi nekk bu ñu jógee fi nañ leen woote waat réunion ñu xool yan activité développement lañ mën a def jëm ci wàllu maye deret jëm ci wàllu bay école jëm ci wàllu bay ay armel jëm ci wàllu jàppale dispensaires yi jëm ci wàllu jàppale ku néew doole lépp loo nga xamante nii jëm na ci askan bi rek ñu taxaw ñun seen si Léona ba ci ay sestal ak ay jëmbal garab yëpp incha allah ñu taxaw ci ndigalu ki nga xam ne mooy le président Ndiaga Diop di gërëm particulièrement aussi Alé Ndiaye dama bëgg ñu taaj ko bu baax a baax moom Alé Ndiaye parce que match yi lu bëree bëri moom moo ko ci def d'ailleurs avant mu fi jógee sax avant may ñëw la coordonné yu bëri donc ñi koy sant di ko gërëm di gërëm Léona TV di gërëm aussi Mame Diam Diallo di gërëm Maguette Ndiaye nga xam ne sol nañ ñoom tamit ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi woon ci mbir yi ak waa ASC Diallo rek nga xam ne ñoom laay fréquenté donc ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp vraiment kontaan nañ suñu xol sedd na vraiment ñu ñaan yàlla ñu amaat yeneen jotaay ak yeneen événement jaa ngeen jëf merci beaucoup mu mel ne mbokk yi mel ne pare bi moo def mbokk yi mu mel ne pare bi moo def ne Samba Wade responsable politique Yewwi Askan Wi mooy c'est normal chargé de la communication mbokk yi may na ko loxo bu jël Samba Wade ak les Samba Wade ñu tàcc bu baax a baax Bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di wax alhamdulilahi rabbil alamin ñu santati yàlla xanaa kàddu yi ñu sànni rek ay kàddu cant lay doon d'abord ñu ngi nuyu ñëpp ñu xam ne teew nañ fi di ko commencé ci chef de village imam ak notable yi xam ne yëpp teew nañ tey ci bis bi ak ñi xam ni ñëpp gunge nañ la jeunesse de Léona ba bis bi mën a am su ma nee imam ak chef de village parce que bu ñu woon xale yi lii du fi am kon ñoom yaakaar naa ne participer nañ ci li tax journée tey bi mën a nekk ba tey xale yi organisé gum ak si fii di sant yàlla bu baax ndax la tax ñuy sant mooy bu waa Léona delloo njukkal waa Coor jaare ko ci man waa Léona organisé seen événement am événement bu day nii ñi ni dañuy wut parrain ñi ni parrain bi Coor nañ koy wutee loolu rek dafa doy sax loolu rek dafa doy wax dëgg yàlla ak sant yàlla ñëw encore choisir doomu Léona parce que mën naa ne man ba ñu ñëwee keroog wax naa nee naa leen man maay Léona Caar Njaay tey jii sama waajuru jigéen tey bu doon góor a tey mën naa ne mooy nekk chef de village Léona nekk chef de village Caar yaakaar naa ne ci ñi xam ne ñooy nekk chef de village ci ñi ci mag la bokk kon yaakaar naa ne man maay Léona di Caar kon bu ñu tuddee lii tey ci Léona wax dëgg yàlla dañoo delloo baat ca ndaal kon sant nañ yàlla bu baax a baax sant aussi la population de Léona ñi xam ne ni ñoom ñoo toog xalaat loolu ay mag yi jëm toog xalaat ànd ak jeunesse bi gunge leen ci loolu bañ def choix bu mel noonu porté ko ci man mii wax dëgg yàlla dinaa ci sant yàlla bu baax di leen encouragé di leen wax félicitations aussi parce que journée bi macha allah ku ñëw di nga xam ne événement bi ñu ko yor ay nit yu mat lañ ay nit yu am engagement la ak détermination wax dëgg yàlla parce que tey jii
lii fi am tam aussi wane na ni la jeunesse de Léona est unique parce que boo gisee tey final bi ni ko joué ak match yi fi jaar yëpp équipe yi xam ne dañu leen teel a toog ak yëpp tey boo ñëwee ñëpp dañoo ànd bokk bis bi nga gis ñi nekkoon ci biir terrain bi jeu bi da ngay gis dañuy tax di ree ba tey yàlla def affaire bi jàll ci jàmm alhamdulilah kon yaakaar naa ne c'est la jeunesse qui gagne ñuy féliciter l'équipe gagnante di encourager aussi l'équipe perdante di ko ñaanal la prochaine fois mu nekk chance am équipe yi xam ne tam aussi yëpp participé woon na ñu ngi leen di féliciter parce que c'est la jeunesse de Léona parce que génnul Léona lépp li bi Léona la des li ci des mooy les organisateurs aussi dañ leen sant bu baax a baax parce que ñoom tam aussi dañuy feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca waggee tey bu réussir les organisateurs yi xam ne ñoom ne nekkoon ci kanam di organiser di coordonner lépp ba lii jàll ñoom tam aussi gàcce ngaalaama mais aussi am na ay mag yu leen doon gunge yoo xam ne mas dama naa ci cité ko mel na sunu baay sunu baay la sunu nijaay muy Mbaye Diaw wax dëgg yàlla Baye Samba aussi ku disponible Baye Jibi Diaw wax dëgg yàlla ñooñu aussi di nekk ñu disponible ci côté jeunesse su Léona bi chaque fois boo ñëwee ci événement yu am da nga leen di gis seen wet ñu leen di gunge ci lépp nag ak ñeneen parce que bu ñu limee duñ juum mais dañ dul matal te loolu la ñuy bañ li ci des mooy dinaa sant wax dëgg yàlla parce que bu ma taxawee fii tey jii ku gis ni ma ñëwee tey jii nga xam ni ñi ma war a gunge nañ ma ñi ma war a gunge te commencé wuñ ko tey depuis ba ne événement bi am na ba léegi kenn naanatul kenn lekkatu ñëpp dañoo jóg jël affaire bi def ko seen yëf boo gisee cortège bi ñu ñëwee fii oto yi macha allah dañuy bare amul kenn ko xam ne woo naa ko téléphone di ko indi sa oto ñoom ñoo jël seen oto def seen gasoil ñëpp ñëw ni foo nekk ñoo ko fa Omar Wade mi jokkul la jógee oto la jël spécialement moom donc jógee jokkul ñëw pour bokk ji gis ngeen ñi fi jóge léegi jóge jajj ñoom Bayet Diop jajj lañ jógee ñëw fii Salif Adel oteem la dawtaam la dawale sagg saatiel yi fële ci kaw ba agsi fii ñëwu ka fa mu nekkoon fi ngi woon ci programme dagg ko ñëw waxuma la loolu nag fekk fi nag ñii di xam ne ñii ñooy samay doomu bàyyi d'abord ñoom itam ku ci nekk li nga jàppoon lépp nga bàyyi ko man naa jël si ñu Mamadou Wade oto am la jël boole ko ñu ànd Sinka ngeen xam ko ci ba ma ko waxee ne ko Léona dañ ma parrainé ma ko fekk Espagne moo jabaram mu ne danaa dagg bi ñëw fekk si final te def na ko ñëw na kon yaakaar naa ne loolu wax dëgg yàlla ak cant ñeel na leen ñu ànd ceeg suñuy baay Mbaye Wade mu xam ne moo représenté suñu papa ak képp ku xam ni tey ki bàyyi nga di maam ki ku at tuwaateel mën naa ni la population de Thiawar sax la représenté mais ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp seen xel a ngi fii parce que am na ñoo xam ne ñi ngi woote bëggoon a ñëw mënuñoo ñëw waaye nag yëppee jamono yi ak événement bi ni mu demee tey parce que Pout dafa am final ñu amoon beneen parrain bu war a jóge Thiawar aussi dem foofu ñu ne na ñenn ñi dem Pout ñenn ñi dem Léona loolu moo war a sax xëy na mënoon na gën a ëpp noonu kon nag waaye sant nañ ñëpp ñii xam ne nii samay àndandoo ci wàllu politique la muy parti bu ñuy wax coalition la intercoalition Wallu ak Yewwi Askan Wi kenn desul sunu yaay Fatou Wade jóge na ba jokkoo moom itam ñëw fii gis ngeen fi ñoom Modou Ngom ñoogu kenn desul mbay koñ jóge koñ ñëw fii ale boy ma nga jógee ba Mboyeen ñëpp ñëw wane ni ñun liggéey bi ñun liggéey ci intercoalition bi mu yittee askan wi di yittee commune Léona ñoom itam da leen a ñor ba ku ñu nekk dagg say yitte ñoo accompagner ci lépp lu ñuy nekk tam ñoo koy ànd di ko liggéeyandoo te loolu yaakaar naa aussi c'est à saluer maintenant ku nekk tam aussi war nga ci dugal sa loxo mooy pousse leen pour que liñ bëgg ci askan wi liñ bëgg ci commune Léona mooy le changement loolu am te loolu ni suñu kanam mais dañ ci profité waale di lancer un appel à toute la population de Léona ñëpp ñëw ànd ci ñun ci liggéey boobu noonu lii waa Léona def tam bokk na ci la xam ne mu ngi ñuy accompagner parce que tam bokk na ci lii fësal suñuy activités yi xam ne ñu ngi koy def bokk na ci tam aussi li ñuy lancer tam di ñu yóbbu ci kaw parce que média yaa ngi fi ñu ngi image day dem te l'image parle parce que image dañuy wax bu la ko nag discours yi ñu ngi def am na ay vidéo am na ay photo am na yëpp kon yaakaar naa waa Léona ñu ngi indi seen pierre ci li kon ñoom fekk aussi gàcce ngalaama ñu ànd ci aussi suñu jigéen yu baax yi madame Wade mi ngi nii sama wet ànd ak mën naa ne madame Wade yëpp ñëw nañ ndaxte ñi ci des ñëpp a ngi ci sama doom baay yi ma ko waxee léegi dañoo ànd ak seen i soxna ñëw accompagnement te yaakaar naa loolu mooy àdduna yaakaar naa nit lii sama papa dafa naan am nit ñi moo gën a am alal parce que boo amee nit ñi am nga lépp te ñun ci loolu la ñu daw mooy ñu yitti askan wi moo ñu tax a jóg ñun dawuñu pour wuti ay alal wala leen ñun askan wi rek lépp lu commune Léona askan wi bëgg wala jeunesse surtout la jeunesse ñun ñoo ngi ci te loolu tam aussi am na ñu ciy gunge soxna Rama Wade mi fu ngeen ma gis ko ci sama wet
muy ku ñekk di ñaan moom tam wax dëgg yàlla suñu papa Saliou Diagne ñi koy Saliou Seck bokk ci wàllu ba événement bi commencé la woo waa këram yëpp nee na événement bi seen événement la na ngeen dem na ngeen teel a dem te ñoom ñëpp a ñëw kenn desu kon ñoom itam wax dëgg yàlla ñu sant ah mi ngi taw guddi na waaye liñ bëggoon wax lépp mënuñu ko wax fii parce que suñu xol moo sedd ci li xam ne waa Léona defal nañu ko yàlla mi am fay nag yàlla na leen yàlla fay li ñu indi fii dañ ko fee war a indi même bu ñu tuddiwul woon bis bi parce que Léona bu xewlee ñun ñoo xewle waaye nag dañ koy def ngir li dox suñu digganteeg waa Léona li xam ne waa Léona dañu jëlale ko njukkër muy ngi ñaari jeu de moyens yi indi fi ak ñaari ballon yi indi fii lépp dañ koy def événement bi enveloppe bii ñu def ko ci wàllu ñu yor wàllu organisation bi ñoom itam aussi macha allah xeeb nañ ko bu ñu sañoon li lépp dañu ñëw fii tey lépp lu am ci fii ñun ñoo koy res parce que li ñu waa Léona defal mënuñu leen a fay wax dëgg yàlla mënuñu leen a fay dañuy jéem rek sant nañ ñëpp sant nañ Patuka ak Essa ñoom aussi nga xam ne bokk na ci nga xam ne dañoo accompagner fii Omar Sow ak Moussa Sow Matel ñoom tamit aussi wax dëgg yàlla ñëpp ñoo leen mënuñoo lim ñëpp waaye nag daañ sant ñëpp gërëm ñëpp ñu ngi jégalu bu baax a baax ci tey ñu ngi leen di encouragé ci lancé bi ngeen nekk la jeunesse de Léona vive la jeunesse de Léona vive la jeunesse de la commune de Léona jërë ngeen jëf. dañoo woon masque kade. ah masque kade booy ñëw gañe quoi masque kade. ah masque kade wooyu. ASC Manko ASC Manko ASC Jamono ASC Jamono ASC Jaw ñëw na. tàccul leen ASC Manko. mu ne waa léegi capitaine Amar Dieng jege si. nii la rek aduna nii la ñoo ko bokkoon. champion daaw champion ren bu yàggee ba mën Léona ay te espoir jërë ngeen jëf mbokk yi